I'm back. Non sama gars yi barki Rasulullah sama noonu laa yërëm non I'm telling you di am seen haters laa yërëm quoi gars yi xool naa waaye dafa bëri wax kii dafa mën a fen meen you know what I'm saying rest in peace ma bëgg rest in peace to the haters you know what I'm saying li may wax tey jii benn son la quoi son bi mi ngi tudd ñun rek kese ñun ñooy xaw ma leen seen baay ñun rek kese réewante lañ lay jaay man maa ko def best collaboration son bi déggoon naa ko nii mais après tey all day long moo laa doon déglu quoi muy Cap Taal bi and MG no best collaboration and this shit is LIT I'm telling you son bi nii dama xool son bi mu xool Taal bi moo gën a médaille d'or Taal bi moo jël médaille d'or ci couple am tegul couple xam nga dafa am couple am kente Taal bi kente la teg après MG moo jël 2 après kii jël 3 comment dirais-je Cap jël 3 sama placement la maa déglu sama son classé ko noonu Taal bi dafa ñëw he kill that shit naam semaine ba pare dafa pic ñëpp mais gars yi dañ tontu pic yi booy pic mais lu tax gars yi bëgg a abëgal pic yi non man maa tax man seytaane bi maa koy teg waaw fi la mburum bi xoyam de aka Lamine Samba meen Taal bi lu ma wax Taal bi moo jël médaille d'or Taal bi nee na officier maay seen colonel gën leen pare déjà kala nax foofu mi ngi wax sori l'officier nee na ko officier maa la gën a maay sa colonel gën leen pare déjà kala nax ba pare def benn shout out to déjà kala naam c'est déjà kala Serigne Dakar Ndiaye barke Serigne Bamba non Taal bi mu ñu ne lan Taal bi ne nee na bu ñu dee cité ay colonel son yi cartonné ak benn couple loolu nag waa wéradi ñoo ko moom wéradi ay Mr Cash fa benn couple ñu kii mu ne nag ñun bu ñu dee cité ay colonel xoolu cité nu mu yaakaaree nu mu yaatoo rek ak lépp di ñene yaay colonel maanaam seen li ngeen def dafa jigéen quoi waaw yéen ab département fii jigéen ñi ne quoi tu vois donc ñun ñooy ay pavillon a fi góor yi ne mu metteeg yooyu noonu quoi mais yéen waa colonel son yi cartonné ak benn couple foofu moom mi ngi pig gars yi quoi waa kat sukki bu njëkk bi avant muy tas donc son bi dama ko déglu tey ma ne non gars yi mu ñëwaat nag ne ko yaa soxla photo yow mi di ko way ak besa moom loolu de yow mi yaa soxla photo yow mi di ko way ba léegi Taal bi mooy dóor de Taal bi non kii volcan bi la barki Rasulaay Taal bi du nit mu ne nga kaw rëpp da nga teel a fay kaw prib dib moomoon loolu non Taal bi laal na ak bes pareegul de laal na ak bes laal kaw prib dib laal waa wéri di ne ko kaw prib di nekk nga kaw rëpp da ngaa teel a fay ay waay kaw tontu lu booy nag tam ñoolu du combat de mais Taal bi mooy rëgëg de fu mu fekk da lay rey yow matoo di mottali ka ca des matadi ngaa ko wuy sama ay waay yow matoo di mottali ka ca des ñooy buuru musique bi est-ce que waay te nag ku moom mbaay na foofu nag damay rey ci son bi waa buuru musique wuy sama classe bi rey na mais ni ko Taal bi dóore moom garaaw quoi non Taal bi na ko dóore ci clip bi jar na sax saa dama ne xool ngeen xool ko ñun rek kese 3 golden boys I'm telling you Taal bi MG and Cap naam seen son bi dafa neex nag ñun ñooy buuru musique bi waaye di rak ko maam Mor Mbaye noonu yëngatu bi jar na 100 milliards loolu tukkal sama àdduna boobu nag waa buuru musique la ko may quoi kaana du soxor maa la koy may boobu moom xëykil moo ko moom kaana du soxor kaana du loxol kaana du kii mais moom kon moom benn couple bi lii du couple lii kente la parce que fa am couple am kente lii kente la ça sort de l'ordinaire waaw saa Taal bi tegatul ay couple ay kente lay teg non je te jure jël na Hakil clash jël Mr Cash ñoom wéri di jël sori l'officier jël ak bes jël kaw prib dip maanaam classe na bi si benn couple rek ci musique bi nii doon na ci ay 7 rappeurs léegi ñëw ci MG non barke Rasulullah MG bi MG dugum bi moo may rey non dama la ngeen sot ñun rek kese son bi de MG dans la mais MG bu ne MG dans la non son bi jar na 100 milliards mais MG il est tellement bien non l'entrée de MG jar na 100 milliards xam nga dugg dafa am solo quoi tey rappeurs yi ñoo war a jéem ay tic di wut ay tic ay tac ngay def États-Unis ros mën na ñëw ne la mais loolu quoi nga ñëw jënd kis ne la tu vois c'est un fil nga ñëw 50 cent ne la may la benn ree bu sedd c'est un fil nga ñëw lu di Chris Spitfire c'est un fil dafa am benn tig bu rap dugub bi dafa am solo mais MG ni mu duggee ba ne MG dans la dóor ko ñaari yoon rek ñëw ne ñetteelu bët sa taat yi kaw pip foofu kaw prip dib la MG mi ñëwaat mais kaw prip lu fa booy ku jug songo ko de kaw nu mu demee kaw da nga war a génn sa mixtape bi nag booy yëpp nañ la trop ne na ñetteelu bët sa taat yi kaw pip yow boobu kaw prip la xam nga MG laal na kaw pip di laa xoolal baar bu mu may Paco Brice nee na mosuma jéggi raay sa rab booy rab doon nooyi moo tax yoof mun a yoof géej amatul brise xoolal Paco Brice bi la jël de non bind bi rafet na waaye booy bi MJ non booy bi dafa dof nekk sama rab mosul jéggi raay sooy rab doon nooyi moo tax yoof géej amatul brise foofu Paco Brice doy xam Paco Brice ma fi nekk naan booy bi nekk da ngay def loolu moo tax li waa yoof yi bu doon nooyi nga ko moo yoof géej amatul brise MJ I'm telling you non kii moom bu doon devoir 5 sur 5 laa koy may déedéet musuma jéggi raay
boobu mu ngi clash label bi mosuma jéggi raay wala label bi jéggi raay mu ne mosuma jéggi raay ah booy rab doon noyyi nee na booy noyyi waaye Paco Briz booy rab doon noyyi moo doon yóbbu géej amatul Briz Paco Briz am ko problème ay waay MJ mais booy kon ñoom dañoo ñëw rek ils font du sale quoi nee na mosuma génne day ku may laab boobu nag Briz laab la quoi waaw mosuma génne day ku may laab MJ is killing that shit xar sa kanam sotti ci xeme ka ma gën a xar mais kaw pidi abes gars yi am na leen da barke rasulaa booy bi ne xar sa kanam sotti ci xeme ak bés sotti xeme sa put waaw xar sa kanam sotti xeme sa put ak bés moom loolu de laal na ngaa ko MJ doon laal king baaba de nekk sa dul bam AIBD sa bun booy na dañu tey la ëppal nag quoi sa double album AIBD sa bun MJ il faut ma invité ko non MJ mi foog ma jël ko live quoi non invité foog ma jël booy bi foog mu wax MJ bi dañ booy dañu war a génn mais MJ bi lu tax gars yi jël ñu ko ci rabolof ma raw bàyyi nga defe jël booy bi fa dof bàyyi fal woote 6-9 ba pare taal ay lampe boobu nag akatsuki 2 bi moo ko moom xam nga 6-9 moom parfois gars yi mën naa ko taal bi dama xaw a kon xam nga 6-9 benn position la boo xam ne mooy loolu quoi c'est un peu x quoi tu vois gars yi yàqu yi xam na ni may wax quoi mais 6-9 boo ko def waroo taal lampe quoi parce que c'est un peu sale tu vois donc mu ne woote 6-9 ba pare taal ay lampe oh loolu tig boobu il faut boo di expliquer ma ko non MJ he kill that shit nitu intérêt nag nu ko tëjee ne nitu intérêt du ànd ak ku banque parce que sëñ Bamba oh waay nitu intérêt du ànd ak ku banque MJ kill that shit mais MJ est-ce que jëlul or bi MJ moo kii day métti de mais nag taal bi dafa aj baar bi de gis nga booy bi nu mu dóor dëmb baa ngi lépp fi lay leere fi la mburu ñu xoyme meen Cap moo jël bronze bi mais Cap dóor na fi ay punch yu am solo nee na ak bés jóge jël mënul tere nga nekk nooy bees de xam nga jël da nga war a jóge jël xaat giri nii naka ab bés jóge jël mënul tere jóge nga jël de dund nga lu métti de mais tey nga gën a nooy yaa gën a nooy pataas ay waay Cap mais xoolal bi booy nee na feesal baar yi comme bière feesal lyrics yi comme bière baar bi la jël punchline bi fa lay baaru njaago yi fa lay dinay mu ne feesal baar yi comme bière quel punch rab doctorat xooluma master nee na rab doctorat de xooluma master mais Cap mi dof la ah mais lii moo may rey nag non carax génn seen team bi moo may rey quoi carax génn seen team punchline bi carax ak Timbaland ak carax seen team équipe moom Cap bind bi da nga ko tàndul de carax génn seen team sama gars yi ngeen xool ko da nga team TEAM mooy équipe mais carax génn seen team dafa jël dàllu carax ak team quoi tu vois xam naa moom mooy team yi gars yi ñooy carax quoi mais seen team seen équipe quoi ñu ñëw axlu bi toj seen brique ko ñu ngi shout out benn axlu brique nga xam seen ñooy axlu bi toj seen brique sama gars yi tey bilaay indi loon ñun rek kese mais booy yi mayu ñu dara biit bi non man fan laa nekkoon ma lii dafa ma ci tafsir quoi ba ñëw tekki ko nii quoi sama gars yi man where I have been this is the main question I asking to myself mais dama ko déglu tey déglu naa ko dama ko déglu en boucle di ko pakaj tellement booy dem crazy sama gars yi doo leen kos gi sama kanam gu ñaaw gi génn MALATHION la woon tu vois maa ngi ñëwaat koor gi laay def damay jël ay taxi di ko tafsir gars yi di ko wéet di ko si koor gi quoi xalif général kulli ko dindi ko signé ko si biir rek tu vois fan si dib yi bàyyi li ngeen def waaye naa boo leen bëggee ma defaat chronique ci dib da ngeen def ay pétition ñoom kii mamita jiite ko quoi ñoom mamita jiite ko fil mooy loolu quoi bu ko ñu mamita jiite dafay sans pétition wala dib génn na non waxumaa ngi wax frère mun naa ne def na yoon dama ko mode avion